mbokk yi nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali rek ne ba tey yéen a ngi seen biir canal Amzo TV officiel technologien wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek bi day gerte suñu seen nga abonné comme noonu da nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo ndax ngay mën a recevoir suñu vidéo tamit en temps réel ñu ngi la si jaajëfal bu baax a baax dañu ñëwaat aussi benn nouvelle as rek naka ngay sécuriser sa WhatsApp ba maanaam par exemple kenn du si mën a dugg ba si nit duggoon automatiquement lii nii la koy bindal bu si cliquer rek lii la koy bindal mu defal ko de la désolé l'application WhatsApp business était arrêtée automatiquement bu si cliquer nii rek du si mën a dugg benn yoon muy si application bi lii rek ak yeneen application yi tamit bu fekkonte ne bëgg nga see def li si mel ne Facebook wala Instagram wala sa bépp plateforme yi application yi xamante ne si ne dañ ciy connecté rek soo ko bëggoon a def loolu la ñu ñëwoon la nag nga koy def maanaam par exemple bu ñun nit ñëwoon dugg sa WhatsApp nii du si mën a dugg benn yoon te en plus bu ñëwoon pour dindi ko tamit da koy laaj par benn code boobu daan wax nan la koy def pour naka ngay defee pour am code boobu nga mën a dindi ni nga sécuriser sa WhatsApp par exemple heure bu si nit cliquer rek lii la koy indi bu nit cliquer pour bëgg dugg sa WhatsApp rek nii la koy indi te bu si defee ok day génnaat gis nga waaye bu si cliquer mu defal ko désolé l'application WhatsApp business est arrêtée gis nga automatiquement bu si cliquer rek du mën a jàll quoi yow nag boo ko bëggee cliquer nag nga bëgg jàll sa WhatsApp da ngay bës si ok bi téye nga cliquer waat si application bi en plus moom bu ko dindi woon sax da koy laajaat benn code par exemple ñu cliquer waat si application bi nii gis nga boo cliquer waat si application bi dafay laaj sa code te mot de passe bi nag yow yaa koy mën a xam te yow yaa koy dindi maanaam bu ñëwee rek cliquer si da ngay laaj benn mot de passe muy doog a dindi quoi loolu yi ñëw leen nag nga koy def alors léegi day ñëw dem suñu Play Store ñu wala dakk ngay def pour télécharger application bi nag ngay def ko encore pour autoriser ko ba mën see sécuriser say application léegi ñu dem Play Store léegi ñu cliquer suñu Play Store nii pour télécharger application bi bu ñu duggee suñu Play Store nii ñu ngi si ak kër bi nga ñëw fii si barre de recherche bi nga tapé smart app lock plutôt ñu def app def smart app lock ñu def recherche bu ñu defee recherche application bi moo nekk nii nga mën kaa xàmme tamit en plus moo defal ni app lock empreinte digitale moo nekk nii waaye ñu cliquer si application bi moo nekk nii waaye ñu wala si quelques images yu nekk si biir application bi waaye daf la koy mën a sécuriser ba ko cliquer sa WhatsApp rek wala si bépp application boo ko def rek day wax na application bi das ko arrêté léegi waaye ñu def installé application bi doon ko kele suñu suufu description vidéo bi yow bu xamante ni si yaa seetaan suñu vidéo bi boo demee si description bi di nga mën a am application boobu léegi ñu cliquer installé installé nañ ko ba pare naka la ñuy def dañuy def offrir ñu defee offrir nag code bi ngay def nii rek moom ngay tijjee application bi nga xamante ne si ne moom ngay sécuriser code bi ngay def nii rek pour nga mën ko xam ne boo ko defee si application bi ba mu laaj la code bi ngay def moom nga koy tijjee par exemple ñu def 1 2 3 4 def ok ñu confirmer waat code bi 1 2 3 4 def ok wala application bi ko na léegi naka la ñuy def oui suñu defee bi da ngay ñëw fii si plus bi nga cliquer si plus bi nga xool application bi nga xamante ne si ne moom nga bëgg a côté moom nga bëgg a sécuriser bu si nit cliquer rek doo mën a dem benn yoon léegi par exemple ñun ñu jël TikTok sax comme que léegi wanoon nañ leen ko benn exemple si WhatsApp bi ñu jël TikTok après nga ñëwaat fii ci plus bi nga ñëw fii def ok soo defee ok fii daf lay wan seen application bi nga ñëw ba gis application bi fii nga cliquer si muy app lock bi nga def autoriser nga def ok
fii tamit nga defaat code bi 1 2 3 4 nga defaat fi autorisé nga ñëw fii tamit nga defaat ok en plus nga defaat fii ñëw autorisé. Voilà, boo ko autorisé après nga ñëw cliquer fii nii nga ñëw def ok en plus nga ñëwaat fii nii nga ñëwaat fii en plus def ok. Voilà tamit nga ñëwaat def ok plus nga ñëwaat ba chercher gis application bi upload nga def ok autorisé. Voilà léegi c'est fini man noonu génn ñu dem xool suñu TikTok ba am ku ci cliquer lan la ñuy laaj. Vous cherchez les applications TikTok ñu def ni TikTok mi nii voilà gis nga mi ngi indi fii désolé l'application TikTok est arrêtée, vous appuyez le bouton ok, l'écran de virage standard la affiché. Maanaam pour ñu mën a àgg suñu TikTok il faut ñu appuyer ci ok bi nii bu baax. Voilà cliquer waat mu indi ñu code bi lii nag code bi nag bala nga ko mën na il faut nga appuyer ci ok bi ba pare ba mu indi la ko nga si doog a mën a ok. Mais bu fekkente ni dangaa ñëw cliquer nii sa TikTok rek jamais du jàll ak bu mën di doon bu ñëwoon ci cliquer si nii rek du jàll. Voilà heure bu ñëwee suñ TikTok ñu cliquer nii voilà du jàll heure bu si nit cliquer rek du jàll. Bu ko nit boo joxoon sa nit téléphone mu bëgg a dem sa TikTok wala sa WhatsApp wala application boo ko mën a sécuriser rek bu ñëwee cliquer nii du jàll benn yoon loolu daf koy baare quoi. Voilà j'espère que gars yi astuce bi leer la di wax na rek loolu la andiloon seet bi canal Amzo TV officiel technologie en wolof di wax na rek yow mii dina seetaan bi rek gan nga suñu seen tamit nga abonné comme noonu rek te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di maa ngi suñu yeneen i vidéo xanaa rek di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.